خلل كيبا اوتوبيو خمو نونو نه خلل كيبا خلل كيبا سيك اك بروموتير دي بروموتير جيرينغوني خمغا ني جيغدي ووكو جيغدي ووكو ناك ناي تيا داي واخ خوما كيبا داي واخ رك ما خلا لي نمو داي واخ رك جيغدي ول لا ولا جيغدي وو مام شيخ ما شاء الله مام شيخ يعني ني تومو دو تيو نيي نتال فو فياس بي تول نو مان مام تام مو نو فاي نو باي اي نو نو ويل ماي نو نو فو فياس تول ليف نايس نو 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 نان نو نو يفو نو نو لولو يفو نغا تيكو يفو نغا وخو لان نو لولو دارا وا داغام في اي كونترا ريك فو ني توغار تغار كو ريك اها وا مي ليغ ريك ني يوم مي داغا افير دافاي دافا جاخاسو وون نو جاخاسو دار امو بن بولمي امو بن بولمي اه يو يا افير بي جاتو غوليك نو لا افير بي جاتو غوليك وا نيو استان باي ريك امو نيو واو غوليك لا موسو يور واي كات بو خيوي ني جام نو سينغال نو نو موسو كو ام موسو ام كو خيوي ني نو كو خيو يوري كو ديكو دي مي ليغي سي لا بروميير فيك في نيب اي زين خا اي تي خاي خالي خالي لا فيك رام رامانسي لين mais keba keba jeune la keba du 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 ma non non ay xalé xalé lam fekk ramassé ko ramassé li ñu même xalé yi ngay wax sa ñu leen magay bari wu ah fo dem ben mag daf ma daan wax naan wa man auto bu ma yegg ñi ngi deglu way way kat bi auto bu mu deglu ñi ngi deglu way bi fim nek ni fofu la chatchik xoma ki keba fo tollu foy dem Sénégal fim nek ni ay way ngay deglu wa mais c'est normal keba dafa dafa mopat dafa yag way mun ni muy def nak ya ko maîtriser donc dafa jot rek peut-être momamam rek gay mais ñuko xam bari na ba pare oyof yegul level bi wa lool mom jikom la lool motax ma gën ko ñëmé lan ngay xalat ci lan ngay xaar ci grand théâtre non la mom ma sha Allah ko programme yi xaar mom bari na mbay mom bi ci won ak sénégalais yépp ñu jappalé sen dom sen frère sen mbokk parce que ñun on est tous xam nga ñoo bok lepp on est ensemble donc c'est sen première fois mu wara doxal yépp ci programme on nañ ko mëna soutenir jappalé ko dafa nan musique sénégalaise aujourd'hui soxla na ay nouvelle tête xam nga que balance fi ñu xaw ko pencher touti ñepp mën ci jot hein donc du keba rek mo taxaw mais keba dafa am ñeneen ñu nek ci ginnaw yo xam né ku jappalé keba da ngay jappalé donc des pas mal de sénégalais donc ci woon sénégalais fu mu mënta dam dem dal ñu jappalé ko dafa melni yalla yow la jox deug parce que polémique bu bari won na parce que ku nek nan jeur nga dafa amé xaliss ci dafa amé xaliss motax ma démissioné motax contrat bi ki ci digënté ah chat sék lolu fa xewon ci digënté keneen ak keneen lolu fa xewon ah ba yalla ñew jox la deug tay ki nga xamni yor nga ko fimu nek ni sa tour de dem fep jigéne woko kon est-ce que slip bi est-ce que clip bi lan nga lay lakki est-ce que slip bi man mako am est-ce que clip bi non non yow yow ma non lañ mon xol dama la corriger dama ko baye non gaay xam dinañ gaay nañ xam li nga bëgg ah légui kagn la grand théâtre 18 février inshallah buñ ci yalla yobbu di ñaan yalla ñepp fekk ci and ak wër une première di ñepp doon laaj xaar ko bat xad yalla matam nako am nañ dab grand théâtre 18 février la di serigne massa la serigne comme nous am am jeri ngolé jeri ma ngolé jeri ma ngolé mais di nga invité nga wali wala bien sûr j'ai inshallah bu jégué j'ai invité tout le monde tioli bari na di wa tioli bal non ya gëna xew ci wala jël ya gëna xew wala lo ni wax ni nga ne yeen arrêté len ba ya gëna xew nak xaar ak ñew ba len di wax lool ila ci yow arrêté len man duma def na gis nga xam lay xamal ah gis nga inshallah buñ ci yalla yobbu aha lolu événement aha bo xamné gaay ni bari yag nañ ko def man defatul aha ci né inshallah buñ ci yalla yobbu jamma salam ñu fekk ni aha ñu ko def aha légui lox ci walé né nañ yaa gëna xew ñu ni yaa gëna xew walé walé xalé aha walé aha dom la aha xalé aha walé ma kam kam la ben ta la waxé ben secret aha man fan su walé la aha yi may gis ni aha fan su wal la dama fa wal aha manam bo genné dom nga xam dama dom dañ koy bëgg aha